musal leen ci wàllum accident yi ñuy def ak sogi comme ñaare ñi ñëfam yéeg ci oto mbaa sareet mbaa moto ak dem ak dikk ak yéeg ak wàcc tey mag ñi tey nuñ ko daan defee. bu njëkk. gunóor googee ñu wax mberengaan. mbirangaan. waaw. te muy faral di am nawet. nga xam ne dañ koy puus ba sonn bàyyi. nga boole ko ak reenu mbante. waaw reenu mbante. nga boole ko ak jinjeer waaw. nga def ko ci mberengaan bi nga ow ko jëmu ji mu doon bërëng. waaw li mu doon bërëng nga jël boole ko ak reenu mbante. ak jinjeer. yàlla su attee ba nga xam ne def na ci dogalam yooyee la muy def ba noppi. am noonu muy bërëngoo ngay bërëngoo di génn dara du la xoos. bu njëkk. fekk nag moom lekkoo lu xaraam lekkoo lu bon. mag ñi daan nañ ko def. mag ñi it daan nañu def nga yore pofton ak mbante. lu dul yàlla diggante jinne ak rab ak tukulóor yu ndaw yi duñ la mën a gis. xobu mbante ngay wut ak xobu pofton. ñaar yooyu waaw. nga def ko ci sa poos. mbante mi dina neexal yoon wi di nga dem te ñëw. mbante mi dina neexal yoon wi doo am xaritu tukulóor bu ndaw. mbante mi dina neexal yoon wi doo am beneen dog-dog ci yoon wi. mbante mi dina neexal yoon wi. ci. ba maanaam gàllankoor gu nar a am motoor bi dina fay. mbante mi dina neexal yoon wi su oto bi naree def safaan dina fay pono bi dina toj mbaa dynamo bi fay mbaa batterie bi jeex. ci yàlla. pofton bi moom man na la ñuy wax ñoddi man na la ñuy wax jañ. man pofton moom man na defar man na lu ne man na ko pofton. lu nekk dëkk boo xam ne day gental. déedéet. la ilaha illallah. dëkk yu baax yi yëpp soo ko seetee poftan mooy cosaan ak mbéb. poftan foofu lay nekk. la ilaha illallah. poftan bu njëkk soo ko defee sa buntu kër lu waaye indi takkandeer lay doon ci moom ak lu mu mën a doon ci loo xam ne day sonle. jëmmi bant bi wala xob bi wala doom bi wala reen bi. lu mu mën a doon ci poftan. njabootu poftan daal loo ci am rek baax na. mag ñi daan nañ ko def soo amee gan bu soxna sa mosaane yiwee ko. pofton la ñuy roof ci buntu néeg bi. soo deeb tukulóor bu ndaw mbaag joolaa bu ndaw mbaag pël bu ndaw doo fa dugg. borom kër itam daan na ko def du tukki wut ñetti xobu pofton yu bokkul fi ñu sax. moom la ñuy dénk kër gi ba nga dem ba ñëw bu njëkk ba nga xam ne yëf yi yaatuwul. mbante ba tey soo amee foo xam ne dañuy yàq tool yi. reenu mbant. ak reenu ngañ. loolu ñuy cuube. waaw ngañ. nga def ko comme pilis ci biir tool bi gas ko fa. xam nga nawet ak noor day tooy. tukulóor bu ndaw mënut a yàq tool bi pël bu ndaw mënut a yàq tool bi joolaa bu ndaw mënut a yàq tool bi. la ilaha illallah. ku ko yàq gental. allahu akbar. soo ko defee ci bitik itam yàq dootu fa dugg ku ko yàq gental. ak saa loolu rek da xanaa doon sa kab yóbbal. waaw yóbbal baa ngoog. ñu ngi lay sant bu baax. Sëriñ Tuuba am na ku ne am na lu ne waaye ndokk bi ñu duggee ci yoonu Sëriñ Tuuba ak Ceerno ñoo ngi leen di sant di leen ñaanal yàlla gudd fan gu ànd ak wér kilifa yi yàlla nañ fi yàgg. amiin yaa rabbal alamin. ba tey itam gàllankoor gu mel ni mag ñi daan nañu def maanaam doomu rand ñeenti doomu rand yu ndaw. waaw. nga won leen. waaw randu. rand waaw. wér na. ñeent yooyu nekk ci biir doon yu tuuti comme doomu mbante. waaw yàlla daana la tax nga yàlla mën na laa musal ci bépp mbas. bépp jagadi. ñaar sooy for di ko lekk. waaw. mbaa ñu dénk la lañ la dénk nañ la ko dénk woon nga soppi dénk ba. waaw dénkaan ba. doo mën a ñaan yàlla ba mu nangu. wér na. soo foree lekk dootoo mën a ñaan ba mu nangu mënoo gént sax ba gis gént bi. loo for delloo ko mbaa nga bakku fa. waaw.